diiru ba ñu tàmbalee couvre-feu bi ak léegi am na ay taalibe yoo xam ne dañuy am jafe-jafe yootu lu ñu mën a dugal ci seen biir bu ngoon jotee ndax dañu leen tere yalwaan gi di kàddu yi El Hadji Malick Cissé nekk sëriñ daara ci Diourbel. ak jaaxle 20h ramas bi tàmbali xale yi duñ mën a génn di yalwaan yi duñ lekk duñ naan ñu am problème waa 20h policiers yi dañuy dóor xale yi bu leen génn xale yi yëpp fi mu toll nii 429 personnes ñu ngi ci biir daara ji duñ mën a lekk duñ mën a naan nekk ci problème. jafe-jafe yooyu nag tax jëwriñ ji ñu dénk wàllum emploi di Dame Diop jóg ngir taxawu leen indil na leen dund bu doy Modou Fall directeur de l'emploi moo ko teewaloon. dañu ñëw indi ndimbal indi ko aussi ci turu ministre bi mooy le ministre Dame Diop. ndongo yi mënatuñoo génn guddi gi parce que ci état d'urgence lañ nekk mais aussi ñu nekk ci couvre-feu donc looloo tax bi ñu sollicité aussi directement ñun aussi ñu ni nañ ñëw répondre ci appel boobu parce que geste bi ñu def ni tey c'est parce que dañoo sollicité. ñu ñëw ci turu ministre bi indil ko quantité bi nga xamante ni moo toll ci 2 tonnes de riz indil ko ay sacs de sucre indil ko aussi ay sachets biscuit donc pour permettre dongo yi au moins ñu mën a toog concentré wu ci seen jàng. ñoom sëriñ daara yi dolli nañ ci ne ñu ngi ñaan kilifa yi yor ndombo tànk ci dëkk bi ñu dugal seen loxo ci mbir mi su ko defee mu mën a jote ci daara yëpp ndax sonn nañ ba ci lool jamono yii. dama ne nañ fexe dimbali daara yi yëpp moom def na paa bi ndax moom sama daara la indi mais man damaa boot daara yu bëri lii su paree du yem ci man kese dama koy partagé ci daara yi ma jege kon moom su ñëwee ci man mel na ne ñëw na ci fukki daara. am na leader politique yi nekk Diourbel di rëlli di tëlli moom ni mu def ko en silence def ko ak ndànk bu ko yeneen fukki leader defoon kenn du jooy kenn du yuuxu kenn du wax dara. ci fàttali nag am na benn concept bu ñu dippee riposte contre les effets du coronavirus bu jëwriñ ji ñu dénk wàllum emploi di Dame Diop taxawal directeur de l'emploi bi di Modou Fall dëgg ma wóor nee na seen mbébét moo di fexe ba ñi nga xam ne seen loxo jotul seen digg ginnaaw ñu gën leen a taxaw ci ay ndimbal. Ça va aussi concerner d'autres familles ou encore d'autres personnes qui sont vulnérables. def seet si nga xam ne moom la ñu digal muy raxasu ak saabu di laal hydroalcoolique yi. di wàññi nuyoonte bi saafonte bi dem ak dikk bi doon te Sénégal loolu lañ xam mais jamono fi ne moo ko laaj tolluwaay moo ko laaj. Touba Mbacké Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.